الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ اقضي لنا بهذا المحضر وتعطه بنظرة تأتي لنا بالظفر وفيك وفي بربي آمين إلى الإسلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبي جيل الجبيوبي سلمك سن خليفة الشيخ حسن ديم الشيخ محمد الكبير ñaan yàlla yàlla sàmm ko te wéral ko te guddal fanam ak ay sémbam nuyu rakam Cheikh Mouhamadul Habib di ko ñaanal yàlla moom it yokkute ci waay ak ci baatin noonu la ñuy nuyoo mboolem ay rakam yi nga xam ne ñoom la ànd ak muqaddamam yu tedd yi nga xam ne tamit ñoom ñëpp ñu ngi ci ron dégg nga sëriñ bi waaye nuyu mboolem gan yi nga xam ne ñoo leen fii ndax fii képp ku fi ñëw rek doo gani Cheikh Idrissa doo gani Cheikh Mamoud Touré doo gani daayira bi waaye daal gani Cheikh Hassan Deme nga te sëriñ bi moo nekk ci bopp bi di Cheikh Mouhamadou Kabir kon mooy dalal mboolem dégg nga ay ganam di dalal madame le maire Aïchatou di ko baax ñu xam ko bu baax di ko gërëm ci taxawaayam dalal tamit mboolem muqaddam yi nga xam ne teew neen maa ngi gis sëñ Harouna Diaw maa ngi gis sëñ Ousmane Dieng Oustaz Alaji Cissé Oustaz Maodo dégg nga ak mboolem waa kër gi sëñ Ousmane Ndaw mais ñi nga xam ne nii ñoom ñu ngi ci doon sëriñ bi ba ñu leen tuddee tudd leen waaye buñ dootee Cheikh Ibrahima Diallo bu jox yoon ñu ngi koy dalal bu baax Oustaz Kouta suñu doomi baay moom it ñu ngi leen ñuy dalal nuyu Cheikh Omar Diallo Oustaz Omar Diallo mu ñaafal dégg nga de sosé dëgg la man na xam nga mu ñaafal nuyu nag mboolem ñu fi teew ñëpp ci turi sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Kabir di sant yàlla nag waaye du ma fàtte nuyu tamit sikkarkat yi bu baax maa ngi gis soxna Aïda di suñ jarbaat waaye bàyyi kom ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci table bi waaye gis naa tamit al muxadram Issa Wilane nga xam ne suñ wéntal la bu yàgg ca 84 loolu duñ ko fàtte mukk sant yàlla nag bu baax ci bés bii ak ci jotaay bi waaye tamit ak ci teewaay bi sànq Idrissa wax na ne gàmmu gi ci li tax ñu sos ko mooy ñu dëtal ak bëgg-bëgg jaamu yàlla boo xam ne jaamu yàlla bu baax kenn ci xalifa Mawlana Cheikh Ibrahima yi di Mawlana Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu ñu sàkkoon ci moom pour mu ñëw fii mu noppeem boobu nga xam ne bu noppee rek xam na lu xew waaye am na yoo xam ne suñu ko wax mooy leen incha allahu dinaa fa ñëw moo tam ñeenti weer juróomi weer Thierno génn àddina 89 ci mois de juillet waaye ñëw boobu foog naa ne ñëw na fi ñëwin wi gën a mat ñëwin bu gën a am barke ñëwin bu gën a sax tamit yàlla yokk leeram mooy Mawlana Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu muy gàmmu boo xam ne ci kër Thierno gannaaw Thierno gàmmu ñu leen fi njëkk a def
te alhamdulilah amul benn at boo xam ne foofu nañ ko daaw lu muy xat-xat nga ren sax ñoom dañuy nekk di jaaxe-jaaxe seen gàmmu ba nga yéen daaw corona yi ñuy gàmmu ngeen waaye terewul ñoom daaw gàmmu ngeen tamit dégg nga ren kon fanweeri at ak benn yoo xam ne at bu njëkk dégg nga dañuy def ko at bu njëkk bi Cheikh Kabir moo ko jiite moom Cheikh Mouhamadou Habib keroog mu waxtaan bu yéeme jooyloo ñu bëri ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu loolu bi ñu ko fàtte mukk 1990 loolu kon bu fekkee ne tamit alhamdulilah tey ñoom ñoo ñëw jiiteyaat da nga def jotaay bii nii ànd ak seen rak loolu wane na rek ne ñoo ko tàmbalee woon waaye ñoo daan gunge tamit jotaay bi ci seen ak ñaan ñoo ko daan gunge tamit ci seen ak itte ñoo ko daan gunge tamit dégg nga ci seen ak teewlu ba yàlla def ci barke kon nag bu ñëwee teew loolu wax dëgg yàlla ngëneel la ci kaw ngëneel sant yàlla la bu baax kon sëriñ bi ñu ngi leen ndokkee bu baax di leen tatagal di wax tamit ne itte ak sax ci mbir moo indi gàmmu gi toll nii du ma fàtte mukk tànt bi mas na passé diggante bi maamu toog nii ba fii loolu laa yem te ay bant la daan doon mbaari bant lay doon Baye Babacar Thiam di fi leen teew yàlla yàlla yokk leeram fii dina fi daan gàmmu yoo xam ne ak sikar yoo xam ne du ko daan sikar fenn néew na ma fekkee ko ci jotaay muy jooy waaye fii moom li mu fi jooy kenn xamul nu mu toll kon ma xam ne fii mbala di Cheikh Hassan moo fi nekkoon kon Cheikh Babacar Thiam mën nañu ko fàtte mukk déggale ci xadara bi waaye mën nañu ko fàtte fi déggale ci jotaay bi soppee Cheikh Baye Mawone Seydi yi Cheikh Abdoulaye Wilane moom it kenn du ko fàtte ci leen liggéey ci xadara bi mu dëgg ñu bu yàggu yàlla yokk maqaamam te yàlla taxawu gannaawam bi jaay nabi sallallahu alayhi wa sallam jotaay bii tamit lu jege ay fukki at amul at bu mu koy tardé te boobu ay ndaw yoo xam ne amuñ sax junne buñ ko jox ñoo ko doon organisé muy ñëw dégg nga di teew ak ñun fii kon bu demee ba toll fii dafay baax ñoo ñu taxawoon ci ñu fàttali leen ñaanal leen yàlla am na ñu ci dëddu am na tamit dégg nga ba léegi ñoo xam ne des nañ ci waaye wane na tamit dëgg bi nga xam ne Mamoudou Touré ak Idrissa Rakam yàlla boo ñoo bokk waaye ñoom ñaar ñëpp am nañ lijaasa waaye benn jëmm leen amuñ benn différence bu am seen diggante alhamdulilahi rabbil alamin yàlla rek leen xarmal di liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahima fii ci Ndiakhate ñu sax ci mbaax gi sax ci dégg nga fa leen seen sëriñ tegoon jàdduñ wàccuwuñ ba tey alhamdulilah résultat mu ngi feeñ doomu aadama nag su yàkkamtee mu bàyyi mayam doomu aadama soo yàkkamtee bàyyi xéewal yoo xam ne mu ngi doon ñëw ci yow loolu la bàyyi di wax ne ku taxawal dara rek sax ci mbir moo la ci taxawal ndax maam Alaaji daf daa wax ne ku nekk tàmbali nga loo xam ne boo ca saxoon adduna bi yëpp dégg la ci waaye sax ci mbir dafa jafe waaye ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko yàlla dimbalee moom mooy dafa doon dafa sax ci mbir waaw sax ci oote bi mosu cee dellu gannaaw mosu cee dengi te base bu rëy la nag ci loolu nit ki tàmbale lu baax gëm ko góorgóorlu ci ak lu mën a doon ci lu baax rek ci njàng ci commerce ci leneen sax ci dégg nga xaar baax na ci ndax loolu moo lay may nga réussir xam ngeen ne fanweeri at ak benn yombul léegi sax la gàmmu neex yomb waaye gàmmu am na jamono yoo xam ne dafa jafe woon li ngay wax ni ñi nekk mag tuuti xam ne loolu niñ daan def ñoom bu dañ daan dajale seen tur jënd seen xar yar ko ba at bi ñu rey ko ci gàmmu gi buñ ne allahumma salli ci gàmmu gi rek ñu leen dindaal leen xar yi dégg nga day yaraat ko pour at ma cay toog waaye ba tey yàlla
dimbale ñu gàmmu gi mosuñ koo bàyyi ndax li ko fas ak li ko taxawal yàlla kese la te ma kaana lillaahi daama wattasal wa ma kaana li gayrillaahi inqataa wal fasal lépp loo xam ne yàlla tax loolu du dagg mukk dégg nga dafay jokkaloo ay su fekkee duwul ngir yàlla rek borom bu ci séentoo àddina bu ko ci amut dégg nga da bàyyi bu ci séentoo mbooloo bu ko ci amut dégg nga dafay bàyyi bu ci séentoo tur amu ko ca dafay bàyyi waaye su fekkee ne yàlla rek nga koy tax nga moo tax ngay def ñaari nit dajee fi junney nit dajee fi ñeenti junney nit dajee fi moom mooy am ci yow loolu nag dañ ci nattee nit dégg nga de ci sitqoom ak ci dëggoom ndax yëngatu yu bëri business def cee bëri te fa yàlla moom amul business yàlla soxlawul ci ñun dara lu may suñu xol yi jébbalu jëm ci moom daw jëm ci moom loolu la yàlla soxla leneen lu ci doomu aadama boole rek moo ko ci boole moo tax nag bu fekkee ne nag jotaay boo xam ne ñi ko sos mën naa leen a seedal sitku te àndoog siddiqiin yi dina jëriñ nit waaye tamit mën naa leen a seedal tamit ne lépp luñ taxawal rek mbootam yàlla dina ci dugg loolu xam naa ko ci ñoom kon moo tax nag képp ku fi teew rek na nga wax alhamdulillahi rabbil alamin la daan yàlla di maye yàlla du ko dindi mukk fekk jaam bi soppiwut te barab bii nattu leen ci nangu ñaan nattu leen ci dégg nga xol bu tooy ci yàlla tabaaraka wa taala bàyyi nee na mën na ak sëlwaa mooy ñaari xéewal yooyu yàlla doon may bani israila di ay picc yoo xam ne cokkeer yoo xam ne dañ koy dafay daanoo ci kaw rek wàcc ci suuf fekk ñu ngi ko wàjji ñu lekk ba suur ak gato yu neex a neex yu leen dem yàlla doon wàcceel waaye si nga bani israila mbon gi nekk ci ñoom léegi nii yàlla xaaral leen ñoom Israël moo nekkoon ci seen maam yooyu noonu ànd ak xéwal boobu di ñëw yëpp ñu ne soxlaatuñ ko ne leen yàlla yóbbu ci place boo xam ne dañ fay bayee dañ fay nangame kenn gënu leen yées bàyyi nee na place ba doon mën na doon wàcc ak sëlwa ba léegi mu ne soo demee di nga fa fekk tey la sumaanaa yooyu ñu ngi fay wàcc mën na tamit dégg na mu ngi fay wàcc kon su fekkee ne xéwali zaahir loolu yàlla doon xéwalal ay jaamam di waa bani Israël ba léegi mu ngi wàcc fu mu doon wàcc naka nag xéwali baatin naka nag asraar ak anwaar ak nafaxaat yi wàcc dégg ci barab te barab bii nii wax dëgg yàlla xam nañ li fi daan wàcc kon ba léegi mu ngi fi ndax seede gi moom mooy ñaari sang yi nga xam ne ñëw leen ànd ak seen rek dégg teew fii su ko defee nag ñaar ñooñu muy Mamour Touré ak seen Idrissa ñu ngi leen ñuy gërëm di leen sant bu baax di leen ñaanal yàlla yokku leen ci zaahir ak ci baax roy teef ngeen te dafa am solo xale yi am référence ba ngeen amee lijaasa yàgg na waaye du lijaasa boo xam ne borom daf ko gàddu pour lijaasa di ko dundal loolu mooy lan am ay taalibe yoo xam ne ñoom ñoo lay dundal daal nga toog rek dégg nga bu toog muy dox mosu leen cee bokk yéen Mamour fii lay bàyyeekoo di dem Kaolack ca Sane di uti liggéey takk kursam téye ko ci loxoom di jàng salaatul fatiha li maa uliqa te mu ngi amee lijaasa boo xam ne lijaasa si Xasan dem na radiyallaahu anhu Idrissa tamit ma ngi leen di jàngale di bu noor jotee ba ni mu duggee ci fonction publique dégg nga amee métier loolu daf ñuy yóbbu rek ci ne jamono ji ñu toll képp koo xam ne foog nga ne dangay toog ci wërsëg di la fekk si yaa ngi nax sa bopp waaw bu la ci daraja duggal ndax sëriñ si dañuy liggéey bàyyi boo doon jàng rek tey ci taarixam ci histoire am ni mu fonke woon liggéey ni mu fonke woon mbay da ngay gis ne loolu sax doy na rek mu nekk modèle boo xam ne nit ñi mën nañ ko wax yi moo la Cheikh Ibrahima Cheikh Tidiane daf daan liggéey boo jàngee ci taarixam bi nga xam loolu si raxal sukkari yi xaadi la woon bu daan liggéey waaye man muqaddam laa duma liggéey loolu moom léegi ci suñ jamono jii la xew kon business la rek waaw man nag lu baax lu ma gis moom gëm ko soo ko gisee rek danaa ko joxoon nga modèle a ngi nii woyal loolu nag moo tax xale yi lay topp
buñ demee ñaar fukki at nga gis ci ñii réussir ci seen jàng ñi nga xam ne tamit yàlla may leen ak njàng duñ nekk ñu taxawaalu ut leen métier ba ñu ngay liggéey waaye bu loolu amul rek ay battaalu la nga fi indi ñun ñoo xam ne toog ci grand place rek duñ liggéey di càkkaayoo ay xam-xam yoo xam ne mënu laa dundal mënu laa indi dara loolu nag dafa am solo ci jamono ji ñu waxe ci ndax ku am population boo xam ne li ci ëpp 70% kay ngay wax ne lépp ay jeunes leen ñu war a tabax suñu réew mi dégg nga àddina bi nekk ci crise boo xam ne ñëpp xam nañ ne fii ak fukki at dëkk yi daan nangu sax di jaay ay ceeb ak yeneen dund yi dootuñ ko nangooti parce que ku nekk yaa ngi ragal ne dund dina manqué ci àddina bi ku am jeunesse bu mel noonu foofu tamit nga jéem leen a orienté jéem leen a leeral jéem a ubbi seen xel yi pour ñu jéem a daw jéem a pour dara te bañ a xeeb jéem a bañ a xeeb liggéey seen réew bañ a nekk ñoo xam ne ñu nekk otage yi politicien wala ñu nekk otage yi waxkat yi whatsapp yi saagakat yi wala waxkat yu rëy yi bu nekk otage yi ñooñu ànd la xel moo xam ne xel mu dal la nga xam yow li la war ci sa bopp xam li la war dëgëre ci sa réew loolu nag yarakat yi ñaar ñii muy Idrissa ak Mamoudou alhamdulilah joxe na ci exemple bu rëy maa ngi leen ñaanal yàlla nag yàlla na yàlla fay leen te loolu moo doon mission yi bàyyi Thierno Hassane Dème radiyallahu anhu moo leen ku mu yar ci loolu la yar jàng jàngale dégg nga jaamu yàlla dégg nga liggéey te li mu xaddamam yëpp koo ci ko ñu bëri ci ñoom koo ci joxoon rek dégg nga liggéeykat la xaaral ma jaww ji boo demee ci bitig sax moom la far dëkk moom bitig ma ngay yar ay juróom ma ngay jaay ma ngay tarbiya te ku bëgg yàlla mu tarbiya la yàqalu ko dara xanaa bëgg yàlla bu gën a yokk kay laay wax ak mbaax bu gën a yokk sëñ Ousmane Dieng ñii nga xam ne li ko topp ci mbooloo tey kenn xamul nu mu toll dégg nga da nga koy fekk ca oto ngarit ba mu nekk foofu dégg nga di ci liggéey ba nañ ko détaché jox ko beneen liggéey waaye ba léegi rëyluwul pour dem dégg nga ci barabu liggéey kayam parce que xam na ne liggéey jaamu yàlla la kon moo tax dafa am solo pour ñuy waxtaanee lu mel noonu su ma gisee modèle bu mel noonu tamit ñu jox ko parce que gàmmu du rek lu may nga jël loo xam ne danga ko mën a yóbbu du ñuy wax ni ñuy nekk fii di jooy di xaal ak yooyu noonu ci la bokk sax guddi gi yàgg na lay war a xàlloo nit incha allah dina ñëw lay neex sa xol bi dina ñëw waaye nag xol bi moom xam nga dafa nëpp jëmm ji nag moom dafa nekk ci biti waaye foofu mu lekk foofu mu naan du dëgg foofu mu lekk foofu mu naan foofu mu xoddu tey ku fi xoddu wutal boo fi duggee ñëpp gëmmu seen bët yi ne laa hawla wala quwwata illa billah lu koy def sikar moo la koy indi ah ceeb jot ñu teg mi di jot nga war a lekk ceeb nga nekk fi naan ay man maa ngi ci tur yàlla baa ngi yoon kenn du léewu tur yàlla foo nga dem lekk ji foo nga dem naan ji moo tax Ibrahima ibn Adham dafa dugg ci biir jàkka ji fekk benn waay boo xam ne moo fi dàq ñu nit ñi buñ génnee bàyyi ko ci jàkk ji dinaa fi daal jàng alquran rek la fa nekkee mu ñëw na ko wax saa yow ku lay jox ngay lekk mu ne waaw bëggoon naa dem liggéey sax waaye dama xool ci koñ yi jumaa ji sa benn këleer bët mooy benn picc jumaa yooyu noonu dafa gumba waaye su waxtu lekk jotee am na yeneen picc yoo xam ne ñooy ñëw dégg nga xool ko mu lekk ma gis na ne picc mii nga xam ne tey moo gumba nekk ci jàkka ji wéet fii nii te bu lekk jotee yàlla indil ko lekkam man taal ma wakkilu ci yàlla toog fii mu ne ko waaw yow xam nga sëriñ bu mag la xam na fu mu koy jaar lu tax nga tànn nekk picc bu gumba bi tànnoo nekk picc yi nga xam ne ñooy dem lekk ba pare ñëw indil la jox la lu tax tànnoo loolu kon moo tax foo ñu góorgóorlu ci loolu kon moo tax loolu entre parenthèse bon rek boo xam ne danaa ko dugal ci waxtaan wi waaye jotaay bi kilifa yi ñun ñoo ko moom ñu ngi toog nii Cheikh Mouhamadou Kabir Cheikh Mouhamadou Habib lu ñu fi jox rek loolu dinañ ko doyloo waaye maa ngi ndokkeel tamit oustaz bi nga xam ne moo doon def waxtaan wi ci place yi jigéen ci lislaam waa ko doon wax sax na kon da nga waroon a continuer ba thème bi jeex ndax tey dajewuñ ci lu may ci xam-xam rek moo tax ñu daje fi waxtaanee loo xam ne daf ñuy fàttali waaye tamit daf ñuy xamal tamit lu bees
ndax boo ñëwee ci jotaay ñaar yooyu rek moo fa nekk benn ñu fàttali la loo xam ne xamoon nga ko nga fàtte ko wala leeratoon sa bopp bi mu gën a leer wala loo xamutoon dégg nga nga xamee ko fa loolu moom mënta jaas waaye maa ngi koy ndokkeel bu baax ndax jël na thème boo xam ne thème bu am solo la ci barab yi jigéen dégg nga ci lislaam moom moo ñëw teral jigéen comme ni ko ñëpp dégg nga xamee buñ demee nag ci jamono joo xam ne tubaab yi ak seen média yu rëy yi nga xam ne nit ñuy waxee ne ñoom ñooy jox liberté jigéen di ko fësalee noonu yow mi nga xam ne jullit nga tax xamuloo sa bopp da nga dem ba foog ne ñoom ñooy jox liberté jigéen waaye l'islam dafa tënk jigéen ak sabotage yi ñu ciy def yëpp nga xam ne seen bindkat yi dañ ciy bind seen waxkat yi dañ ciy wax boo demee Europe presque masaay yu bëri ci masaay l'islam yi dañ koy jéem a songu di wala lii noonu jigéen ndax yi demee noonu te fekk demeewul noonu moo tax nag waxtaanee lu mel noonu am na solo pour jigéen ñi tamit xam seen bopp jigéen moom moo góor dégg nga benn leen amul kenn ku leen mën a xàjjale lu war góor rek moom moo war jigéen maqaama bu jigéen góor di am rek jigéen dina ko am moom des ko bànneetu ak nu bu wóotu comme ni ko Mawlana Cheikh Ibrahima waxee te loolu mooy dëgg waaye tamit jigéen lislaam tënkut ko ci mu ñàkk a liggéey foofu mu dem liggéey ji ndax même boo xóotulut sa xam-xam ak sa gëstu sax yow di nga xam ne Sayyidina Xadija bi nga xam ne moo doon soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën ngaa wax ne tey borom entreprise la woon ndax commerçante bu mag la woon bu daan jël ndaw yi ñuy liggéey ci moom ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir liggéey ci leen xamante ci leen jokkalante ba mu nekk dégg nga borom kër xanaa doo wax ne ba ko Yonent bi takkee dafa bàyyi commerçant bi déedéet dafa continuer commerçant bi lépp lu mu amoon ci alal mu financé ko li nga dégg ci lislaam kooku mooy sang moom mooy sang bu baax ba Sayyidina Xadija kon kay jigéen dafay liggéey ci jamono Seydina Omar kii poste bi ëppoon solo ci nga xam ne moom mooy xes bi ñu ko doon wax léegi da ngay wax ne moom mooy ministère bu amee affaire yu finance jigéen moo ko amoon dégg nga di ko idaara ci jamono jooju noonu soo demee ci wàllu njàng Sayyidatuna Aïcha professeur la woon bu mag ndax yéen bi moo wax ne xuzu nisfa diinakum min haazihil humayra seen genn wàllu diine na ngeen ko jëlee ci ndaw sa xees yi kon mbooleem pàcc yi nga xam ne pàcc dund bi la da nga daan fekk jigéen ñi ak góor ñi di ci rëj-rëjloo ca wàllu docteur ba ca xare yee jigéen ñi dañ daan génn di bokk ci xare yi di faj ñu feebar dégg nga di nekk secours ci yenn place yi nga xam ne bu fa noonu buggee sa taxlu ñu def ay action loolu yëpp boo jàngee siira dañ ko gis kon kay jigéen yàlla emelowu ko dégg nga ci dara lu may rek nag góor am na place am jigéen am na place am ndax organisation société dafa war a am nu mu tëddee du ne dafay nekk luy sëmbaxloo waaw mujtama bi nga xam ne nation bi nga xam ne tubaab yi ñoom moom leen bëgg boobu dafa dàqwanteeg ñun dégg nga suñu aada dafa dàqwanteeg ak suñu diine te ñoom mel ñu woon nii ñaari téeméeri at ci gannaaw dégg nga Europe melutoon nii Amérique melutoon nii waaye ci seen njaaxale fexe ba xàjjale diine ak dundali doomu aadama wala ne doomu aadama am na liberté pour def lu ko neex bu mu tënku ci yàlla bu mu tënku ci ay principe diine yu demee noonu moo leen indi ba tey ñu nekk ay njaaxal la leen doon rek société boobu noonu kenn ci ñun da nga doon soxlawul mu nekk fi soxlawul jigéen boo xam ne dafay dem takk moromi jigéenam loolu xam nga ñu soxlawuñ ko góor guy takk da nga doon moromi góoram dégg nga koo xam ne tamit xajam daanaka moom mooy jëkkëram moom lay jëfandikoo ci këram moom ñoom ñaar ñoo dëkk loolu yëpp mu ngi ci tubaab yi dund bu salte boobu noonu nag ñooñu amuñ leçon boo xam ne war nañ koo jox ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xeebul jigéen gis diine joo xam ne xeeboo jigéen waaye dangaa jox valeur jigéen waaw bu fekkee ci fii góor féetee kaw jigéen moom mooy ne ci kër la parce que jigéen dafay ëmb moom mooy jur kuy jur moo war a toog dégg nga day yar mooy nàmpal kooku mënta dem doxi ci soxla góor moom mooy dem uti ci dépense ñëw indi ko ci kër gi waaye ku renversé nag situation yi yow yaay jabar ji jabar ji mooy jëkkër gi waaw maanaam fi ne toog ba pare sa jabar dem di liggéey ji di la jox nangul nag bu ñu la yónnee gaz saa waay nga xam vraiment ñëw na dafa am benn jigéen bu ñu gis daal Dakar waaye foog ne dina xala ko mu ne ko lu tax mu ne ma
billaay day yónnee jëkkër ji muy dem di ko jëndali gaz dégg nga bu këriñ jeexee mënu ko dem uti ci këriñ di ko yónnee ay poobar ak jëkkër ji di dem kii yàlla dina ko xaaral ma ne ko boo demee de boo demee nag yaa boo demee ndaw si mooy joxe dépasse ndox si nag fekkee ne mooy joxe dépasse nag wax dëgg yàlla na dem jëli ji na dem uti ci gaz waaw na dem uti ci poobar ak ci boobu yooyu mu nga dem jëli ji waaw ndaw see joxe dépasse bi moo tax am na ku ñuy nekk ci suñ ci daara ji foofu du ma tudd tur bi dama nekkoon ci kër gi foofu loolu ñu amee ko rek dégg nga bés mu dóor jabaram kenn bëgg ëpp na ko yow war ngaa dóor yow waroo dóor am kuy commenté nag mu ne moom samay ñett sama la benn la ci am boo amee benn sama sa ñoo dóor da nga bala ngaa dóor wala sa kàddu di jàll da ngay wax ne sama jabar sama dépasse sama kër waaye benn sama rek nga am sama jabar rek moo tax ñu ne ko waroo dóor kon nag loolu bu ko defee loolu daf ñuy war rek ne l'islam noonu la organiser société dégg nga jigéen su fekkee ne mën na dem liggéey ji góor gi dem liggéey ji te yar bi du yàqu su boobaa tamit loolu mën naa nekk waaye su fekkee dafay toog ci kër gi tamit war a toppatoo xale yi nga xam ne ñoom ñooy ëllëg léegi madame la maire wax na ci yar te dafa am solo kuñ defarul rek doo nekk ku baax parce que tey ñun sax dañoo xaw a sàggan ci loolu da ngay jur xale mu am 7 ans doo bàyyi xel ni xale bi di màggee dem ba am 18 ans nga bëggoo tuddee xale te ci 18 ans la ma nekkee mesure foofu la war a yoree boppam kenn waru koo yore ci lislaam waaw mukallaf la moo tax am na kenn ci doomi bàyyi yi boobu xale la muy Serigne Mourtada ba muy jàng ci passé Seydi Ali Cissé radiyallahu anhu Seydi Ali bu joxaan dara sa daf ciy laajte pour seet ndax dégg nga wala dégguloo mu ne ko Mourtada lan mooy mukallaf mu ne ko mukallaf mooy kuy joxe dépense mu ne ko soo ko jëlee binduñ ko ci téere bi waaye bi sa wax ci dara gën a ko wér mukallaf mooy kuy joxe dépense waaw kuy joxe dépense léegi nag ki nga xam ne dem nga am 18 ans ñu tuddee la xale yi buy màgg yow seen nekku ci xooloo ku muy ànd ak xooloo njàngam xooloo dara su boobaa nag bu demee rooti ci mbedd mi lu mu fa rooti yow waajur yi ñoom ñooy responsable moo tax nag l'islam dafa organisé jigéen bi nekk ci kër gi di toppatoo dégg nga di yar moo tax mag ñi ñoom ñëpp da ngay gis ne qualité yi nekkoon ci ñoom kuñ yar da nga baax xale yi jigéen léegi sax mooy xale yi daggal yee xaw ma nangam ni ñoom ku leen takk yaa ko def rek waaw pour nga am ci doom ju baax moom dina jafe waaw ndax duñ jàngale mukk lu baax seen yoon new ci saaga ndey fii ñii nangam di wax lu leen neex ci kanam xale yi ba yàq seen jikko yi illaa nga génn ci mbedd rek dajee jaamu yàlla boo xam ne sa benn morom buñ defar mu defar la yóbbu la ci dégg nga ab sëriñam bu baax mu tarbiya la nga baax xanaa loolu waaye loolu moom mooy société islamique bi nga xam ne moom la islam soxla nga xam ne góor mooy nekk kilifay kër gi mooy dem di uti ji di indi jigéen bi nag moom mooy ndey ji nga xam ne mooy école bu njëkk bi al ummu madrasatun iza aadatta shaaban tayyibal araqi mais jigéen ndey mooy école bi boo ko préparé moom ndey ji di nga mën a am population boo xam ne population bu baax population bu mën a produit population bu am yar bu xam sax bu xam boppam bu xam fu muy teg dégg nga tànkam ba fi ne dem ba ci ay réew yoo xam ne yu mel ni que ay Chine ak yooyu fi nekk ni dañuy fay sax jigéen ñi pour ñuy toog dégg nga ci kër yi gannaaw bu ñu amee doom ngir mën a defar seen doom yi yar leen ba nga xam ne mbënd yi xew pour yàq xale yi duñ leen mën a yàq kon loolu ñun dañoo am valeur yu mag a mag kenn du ñu jàngal dégg nga jigéen place bi nga xam ne moom la am ci société place bi nga xam ne moom la am dégg nga ci ñun ci suñu aada ak ni ñu fonkee dégg nga wàjju tey xale boo gis rek mu ngi mébét yàlla may ko alal mu jël yaayam yóbbu ko Makka dégg nga teral ko bokkuñu tubaab yi nga xam ne boo demee ba màgget dootoo gisati say doom yi ni ñu doon soo nekkee dootoo gis kenn fañ lay sànni mooy ci kër yi nga xam ne foofu la ñuy garder mag ñi
boobu gouvernement bi jëral la koo xam ne moo lay jox lekk moo lay jox naan waaye yow doo gis dégg sa benn dégg njaboot ñun kon luñ am nañ ko gën a garder te bañ a téye li nga xam ne moom la tubaab bi wax waaye jigéen ñi tamit ñun gën a góorgóorlu nañ gën a jàng bàyyi moom radiyallahu anhu ba mu joxee ñee ay jigéen lañ def leen wax ne leen yaa ayyuhal banaatu zaaximna ilaa nayri loola amaa bi abdaalin falaa yéen jigéen ñi na ngeen rëdd ci kawe ci ut kawe ci ut lu baax lu mu mën a doon jéem leen a góorgóorlu rëdd ak góor ñi dégg nga ko ut ko lu ngeen mën a ut ci mbaax rek war ngeen koo mën a am waaye nag da ngeen xam seen place bu leen rëddoo ci dégg nga ci jëmm maanaam foofu góor ñi góoroo war a nekk imam bul fa jéem bu nga nekk imam nag yow it dégg nga foofu du sa place bu góor ñi bu ñuy julli jigéen ñi ca gannaaw leen war a nekk yow fexeel nga nekk dégg nga ca gannaaw kon xamal sa bopp yow fa ngay taxaw waaye nag lépp lu góor am rek gëmal la yow war nga ko mën a am bu góor jàngee mokkal alxuraan góorgóorlu ba jàng mokkal alxuraan moo tax Cheikh Ibrahima da cee joxe modèle bu rëy tey bu ñu daan mokkal alxuraan këram du dégg nga góor ñi kese jigéen ñi dañ daan mokkal alxuraan seen mu Kalsum moo njëkk a mokkal alxuraan ci te ba mu teree sax bàyyi dafa ne ci Afrique bu ñuul gi xamoon jigéen bu ko ci njëkk mu njëkk a mokkal alxuraan seen Mariama dégg ngeen seen umul xeet doom yooyu yëpp a mokkal alxuraan dégg nga doomi taalibe mi muqaddam yi ñëpp mokkal alxuraan yu jigéen ñi jàng xam-xam comme ni mu daan góor yi daan jàngee doom jigéen njëkk a taalif téere fii ñu xam ko muy Seyda Roqee yàlla yokk fanam loolu yëpp daf ñuy jàngal ne madrasa bi ñu am école bi ñu am école boo xam ne la comme ni ko bàyyi waxee bañ ko laajee na ko ndax asmaa yi dañ ko jox góor jigéen dafa wax ne ismu bi maanaam turu yàlla bi boobu cëri aarif la te du majzuub bu nekk dëgg la aarif la waaye koo xam ne soobu nga gannaaw boo xamee ne àdduna téye sa bakkan nee na moo xam góor nga moo xam jigéen nga kooku moo xelloo ñu jox ko mbóot mi waaw waaye nag mbóot ci koo xam ne àggul ci yàlla xamul yàlla dëgg-dëgg xam téyewul bakkanam mu ne boo ko joxee mbóot kooku xalkane la ci moom muy góor muy jigéen kon kay baramit bi nga xam ne moom lay nattee moom mooy mu nekk nit koo xam ne nit bu baax kon kay leen gën a góorgóorlu bu baax sama waay ji ma baraste ko ci sa thème bi di ci jéem a commenté waaye laa ko di xaalin wax ju am bu am solo la bu ko defee nag jotaay bi Cheikh Mouhamadul Kabir mu ngi fi Serigne Mouhamadul Habib tamit dégg nga mu ngi fi maa ngi ko doon wax na ko mënuñoo ñàkk si karam waaye nag dafa soj dégg nga xurfaan yàlla ko yàlla saafara waaye mën naa wax ne sa meññeenti école mu ngi fii nii ñoo xam ne ci sa góorgóorlu yooyu nga daan góorgóorlu ci zikar dem na ba ñu bëri royee na ci loolu bàyyi ay dafay nii dégg nga di Iblis Fay yàlla yokk leeram yëkkati woon na jarbaatam si sa mbay indi ko ci yow ne damaa bëgg nga jàngal ko zikar fu ñu daan zikar yi muy ànd ak yow ànd ak ñun waaw te ay na moom ci moom la meññee dégg nga ne zikar si du ma fàtte suñ jotaay daan def seen kër maamam daan génn ndeysaan mais boobu daan woy Ibu Diouf lu ne la daan génne dañu ko jox bu ñu daan tudd yàlla tabaraka wa taala kon nag ñooñu ñëpp mën nañ laa utu fi ci jotaay rek ñoom bàyyi ko nga waaye ñoo bëggoon a barkeeloo sa baat bi wala kulli xaalis kàddu gi dinañ ko jox Cheikh Mouhamadul Kabir mu sànni ci ay kàddu ñaanal dégg na mbooloo mi waaye gannaaw mu joxe Cheikh Mouhamadul Habib ba pare mu sànni kàddu moom it ndax bés bi si sant yàlla la toog bi rek dafa gën a fasaa bi nii ci lu ñu waroon a wax ci gàmmu gi toogaay bi nga xam ne am na te toogaay bii moo tàmbale woon dégg nga gàmmu gi moo ko indiwaat dégg nga ba fii tamit ñoom ñu ñëwaat toog muy ishaara rek ne incha allah dina gën a yaatu dina gën a mat waaye daal maa ngi bala ma leen jox kàddu maa ngi seetal leen ne leen daal ñi ngeen xamoon ñoom ñoo fi nekk ba léegi muy Idrissa ak Mamoun mosu ñoo soppeeku te duñ soppeeku mu ko ci seen mbëggeel ak ci seen mbaax ak ci seen yar ak ci seen mën a jëfalante njaafat gi nii kenn jëppiwu leen fi jamono ji ngeen tukkee bàyyi ma fi di ma yebal may ñëw fii
man foog naa li ma tardé gàmmu gi nii da nga def bëriwut waaye laa kulli xaalin bu ñëwee rek fekk ci ñoom lu raw la nga xam ne moom ngeen xamoon ci ñoom ñu sàkku ngeen ñaanal leen ñaanal mbooloo mi yëpp ñaanal mboolem ñi fi teew ñaanal tamit xale yi ñu ci ëpp jàng neen ba am seen i kayit am seen diplôme ngeen ñaanal leen tamit yàlla dimbale leen may leen liggéey yoo xam ne liggéey yu barke la ñu ci yëngatu ñëpp yàlla defal leen barke te mbooloo mi yàlla yokk ko ñu teew fii ci ay ustaaz ak i borom xam-xam ak i muqaddam ñëpp ngeen ñaanal leen tamit yàlla dimbale leen te faj seen aajo waaye maire mii tamit ñu ngi sàkku tamit ngeen ñaanal ko ndax bëri na jotaay yu may dajeeg moom ci tund wi nii te lii Idrissa wax loolu ñëpp seetlu nañ ko ci moom ku oyofal boppam la ku bokk ci nit ñi la am na ñoo xam ne buñ leen falee rek ñu tàggoo seen sago foog nañ ne palte gi dañ la jëlee ci suuf yóbbu la ci kaw asamaan ngay xool ñu ci suuf te mënoo dund lu may ci kaw suuf rek ngay dund ci kaw suuf rek ngay teg sa tànk yi waaye moom nag xam na ne tey trang gi mu amee nii yëf yi askan wi la mu delluwaat ko dégg nga ci askan wi xeebalul kenn jotaayam mu ngi seeti ñuy feebar mu ngi leen dimbale mu ngi dem ci ngénte yi am na conférence bu muy dem fële ci njaafa fële at bu jot daf fay teew foofu seen kër la gaa waaye bu teewee sa dugg kenn xam ne ko ca gannaaw lay toog wala kooku ku baax la fekk naa ko puus yi xam naa lu mu fay def dégg nga ci seen jarbaat Cheikh Ibrahima Mamoun ca jotaayam ya ak ca puus yi ci boppam góorgóorlu la lool dégg nga ci tund wi ni ba exemple la dégg daal ci maire ngeen ñaanal ko yàlla tawfiq ñaanal ko yàlla dégg nga barke te xam naa ne tund wi ni ñu ko bëggee moom buñ demee campagne moom jarul sax muy campagne waaw waxuma man na xam nga moom politicien ga waaye moom jarul muy campagne ndax doo xaar ba soxla maire yi di soog a ñëw ci nit ñi da ngay xam lu sa bopp foofu xam nga nit ñi dégg nga dañoo buñ jàngatee tamit liñ bëgg rek loolu la yàlla bëgg ci ñoom yàlla li bëgg ci ñun mooy ñu yëg ko rek yëg yàlla am bi waaye jaamu bi mu soxlawu ci dara tey moo tax wax ci xadiisul qudsi ne na nga xam lu sa bopp fa man bu soxla ñëwee ñu xam la waaw waaye xaar ba am soxla nekk di kurti dégg nga yoro si téye sa ñaari loxo yi pour man moroom mu jox ko ñaari loxo jumaa ji buñ ne allahu akbar fekk jàpp nga jàpp lu tooy daw te fekk soxla ba rek moo la tax a jóg waaw bu fajoo nga ba jàkka ja bu fajoo tamit nga ba waaw waaye ñi nga xam ne ñoom ñu ngi yëglu foofu ca pays ba te buñ soxloo rek pays bi yëg la soxla leen waaw doomu aadama yi tamit dégg nga noonu la waaw ki nga xam ne tey moo leen fullaal moo leen faale heure boo xamee ne soxla na duñ xaar sax moom mu soxla waaye dañuy jël la nga xam ne moom la nit ñi di xëccoo ñu jox ko parce que xam ne moom moo ko gën a man kon léegi yàlla gën laa dëgëral ñu ngi yaakaar nag ci ñaari sëriñ bi yàlla dimbale la ndax Cheikh Mouhamadul Kabir doomi Cheikh Hassan Dem la ñoom ñaar dama la ñu wax ne leen doomi Cheikh Tidiane la moom Mouhamadul Habib Cheikh Mouhamadul Habib nii ndax Thierno dafa toog lu yàgg amul doom njaboot bu góor dégg nga te bàyyi ku itteewoon la sax mu am njaboot da ci daan ñaanlu da daan sant ay nit ñi def ay ñaan pour Thierno am njaboot Thierno dugg xalwa gis Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane feeñu ko ci xalwa gi indi ko ñaari doom yu góor na ko kii Mouhamadul Kabir la kii Mouhamadul Habib at moomu ci la moom Seydou Mouhamadul Kabir muy juddu mu tuddee ko Mouhamadul Kabir ñu teg ci ñetti weer mu amaat beneen doom bu góor mu ne boobu nag mbëggeelam ci bàyyi not na ko not boo xam ne wax dëgg yàlla mënta jéggi bàyyi foofu mu tuddee ko bàyyi mu tuddee ko Cheikh waaye mooy Cheikh Dem ki nga xam ne moo faatu ñu ngi ko suul fële ca sama sanc ko Daaru Miraaya gannaaw bi la Cheikh Mouhamadul Habib ñii dégg nga judd te loolu Cheikh moo ko nettali ci kaset dégg ñëpp dégg nañ ko ñun fekkee nañ jotaay yi nga daan nettali ay yoon doom yoo xam ne nag ci xalwa ci la Cheikh Tidiane yi feeñu dégg nga day indil la ko san jox la tur yi ñooñu ku gàtt xel tamit xam nga ne am na lu nekk ci ñoom moo tax nag ñu ngi yaakaar seeni ñaan dégg nga ci jotaay bi di leen ñaan yàlla nag yàlla yokk leen ca baar ak ca baax yàlla yokk seen fan te yàlla te gërëm ñaari Thierno ci yéen dëggal ko ci seen ak njaboot lépp di jaay Moustapha sallallahu alayhi wa sallam waa gudd xaababal naa te jotaay bi nii la ko moom bu ko defee ñu jox leen rek kàddu gi incha allah
lu ngeen def rek dégg nga loolu la bu ko defee ñu ànd ak taalibe rek si kar ngeen ba fajar jot incha allah.